waaw salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV Cheikh Talif ñëw ak yéen ci benn entretien ak kii di Khadija Ibrahim Fall ñu di ko wax madame Dat ah Khadija Ibrahim Fall madame Dat ex madame Dat lan moo waral ex madame Dat ndax sëy bi tas na ba pare. sëy bi tas na ba pare ndeysaan sëy bi lu ko tas ñaata at la diire wala ñaata weer le 12 octobre lañ defoon mariage bi tey ñu ngi si xawma ñaata janvier. ñu ngi ci 10 janvier. waa 10 janvier octobre novembre décembre 3 mois. ok 10 octobre 2024 la woon. non 12 octobre 2024 12 octobre 2024. ci Paris ah. oui 2024. ok ex madame Dat Khadija Ibrahim Fall yow lan moo doon sa problème ci sëy bi nga dugg ba nga xam ne naroon nga am ay problème ba nga ne génn nga ci alhamdulilah. lan la góor teg ci lu metti loo mën a wax. bah lu ma lay mën a wax Cheikh ces 3 mois yi dafa mel ni j'ai vécu plus de 20 ans de mariage. Parce que bu ñuy doog def mariage bi c'est 1 mois bi tout se passait très bien. Mais bu ñu demee ba si biir ba si ay waxam waa ji lu mu nekk jabar ji yëg na sëy bi. si période boobu laa commencé gis changement si moom. parce que jigéen loo ko tàmmal rek defe naa loolu dafa war di continuer. parce que nit ki munoo ne da nga koy woo tous les jours. dina ma woo plus de 10 fois. si journée bi guddi bi parfois dina doon wax ba ay 5 heures du matin. Message yi n'en parlons même pas da doon dàkkante message yi aussi. mais depuis bu mu ne jabar ji dafay yëg takk bi waa ji il est devenu distant. du wooteti du bindati te mooy nit boo xamante ne bëggul ko def reproche. soo ko ne diw lu tax def bindooma wala woowoo ma mu mer. jaral na ko si mer 1 semaine dootoo amati ay nouvelle am. après situation bi comprendre tuma ko. mënatuma ko woon maîtriser et tout. benn jour mu ñëw ne ma dafa asafula mu ne ma damay ñëw Paris. ma ne ko d'accord mu wax ma date bi et tout ma préparé yëpp. puisque ma ne je suis une nouvelle mariée ma préparé. comprendre nga fi may waxee et tout. bu ajouté voyage bi. mu ne ma mënatuma ñëw parce que dafa am benn contrat bu ma war a signé dama war a dem Sierra Leone jóge fa dem Londres. am lu ñuy signé loolu. ay waxu kese la doon wax en fait juste pour def jox ma benn calmant et tout. D'accord je laisse passer. mais à chaque fois samay proche di ma doon ne Khadija fais attention. kii du nit ku baax te du nit buy wax dëgg. mais à chaque fois dama doon ne comme que man waxaguma wax boo xamante ne day dañ donc tout le temps si ay paroles am loolu laay mun di basé wu. parce que dama ne nit ki lu ma wax rek man loolu laay mun a jàpp ba may gis. contraire bi et tout. ma bàyyi mu jàll. ñëw mu ne ma beneen date bi dinaa ñëw. mu ne ma d'accord. veille bu mu c'était benn samedi. benn samedi la waroon ñëw vendredi bi mu woo ma ay 2 heures du matin. mu ne ma je suis malade j'étais chez le médecin parce que nee na tànkam bi dafay metti et tout. finalement mënatul ñëw. mu yónnee ma benn billet d'avion ne ma de toute façon il avait déjà pris le billet. mais yooyu yëpp ay billets yoo xamante ne di nga koy monter. wala bu def capture bi gëmloo ma ni que billet la. parce que man je ne suis pas bête. jàng naa xam naa dëkk bi nu muy doxee et tout. ma jël référence billet bi dugal ko si internet bi. billet bi n'était pas valable. le billet n'était pas valable du tout. bi nga xamee ne billet bi valable da nga ko wax dara wala da nga ko bàyyi ci biir. dama ko bàyyi si biir. comme que mu ne dafa feebar ma ne d'accord dafa feebar foofu nag si laa commencé di réfléchir. ma ne Khadija bu bëgg nit ki ba bu nangu di gis ay erreur am et tout. donc may def nank di dof doflu ak moom. parce que man xamoon naa tôt ou tard dëgg bi dina feeñ. et tout après noonu à chaque fois su ma ko messager il peut rester 2 jours. du ma tontu. du la tontu. du ma tontu. moom takku suuf la woon wala. du woon takku suuf parce que mu gëw ma woon ni takku suuf la parce que yaayam yëgoon na ko. lu officiel la te benn nijaayam aussi. Sénégal la dëkk mais période bu ñuy def mariage bi nijaay ji dafa ñëw Paris. ay nijaay original lan ak yaayam original wala yu mu fabriqué rek. xawma man samay proche neen nañ ma boo demee sax dafa loué yaayam. mais gëw ma ni que loué na yaay. parce que dégg naa loolu moo xam Sénégal. na bi dafa lëndëm léegi li mu bëgg a xam nga ne candidat la ci élection présidentielle yi passé mais jàllul ak parrainage wala.
c'est parrainage heureusement que Diallo la. bu Diallo nu mu tudd nga ne tur bi beneen moom nu mu tudd moom. moom nan la tudd. Ibrahima Dat. Ibrahima Dat. ok fan la dëkk ci Sénégal. si ay waxam ne Almadi la dëkk. Almadi la dëkk. waaw. amul mag amul rak boo xam. am na ay xawma magam parce que mariage kaay ma expliqué la. parce que mariage bu mu amee. am na ay mbokkam yu ma xam ak ay benn cousine am boo xam te ne ñoo jàngandoo et tout. ma ne ko diw de sama xarit la ñoo jàngandoo et tout mu ne ma de toute façon mariage bi def nañ ko mais sama cousine yi bu si wax kenn dara. le moment venu man dinaa dem prévenir leen wax ak ñoom parce que bëgguma duggante sama famille. parce que je nee na il a ses raisons et tout. donc man ma ne comme que sama jëkkër la sama kilifa la. naa respecté ay décision wam ak ay choix wam su ma ne yamal fi ma yam fii su ma ne bul dem du ma dem. juste pour ne damay sëy rek te yàlla tax. parce que soo bàyyee sa kër yaay bàyyi sa kër papa ñu bàyyi la jëkkër sa jëkkër lu mu la wax si yoon loolu da nga ko war di jëfee. moo tax jéemuma woon dugal kenn si sama ménage man ak moom. ak moom loolu nag moo la gën a sànq mais yow est-ce que bi mu ne candidat la. après am nga preuve ay photo vidéo yoo xam ne que gisoon nga ko muy dem conseil constitutionnel wala dara nga gis ne li mu doon wax. am na ko si bu ma commencé parce que man nit loo ma woon rek. du ma def ay recherche. mais j'en ai parlé à une amie. mu ne ma Khadija demal Google ma ne ko dew ma Google parce que bëgguma gis lu ma metti. mais bu ma commencé am ay doute. dem naa bu internet tapé turam. YouTube aussi. Même chose après may gis ay commentaires. yu nit yi après nag foofu laa commencé di douter wu. ne bokkoon na demoon élection quoi ne bokkoon na doonoon na candidat quoi. ma ne foofu nga gis doonoon na candidat. ok mais amul parrainage amul dara. non léegi yow bii sa premier mariage la wala sa ñaata. bii sa premier mariage la wala. non bii c'est mon deuxième mariage. sa deuxième mariage. waaw âge bi mi ngi toll fan ñaata at. 35 ans. 35 ans. oui. ok léegi yow nan fan nga xamante ak moom. dañ ma ko présenté le mois d'août fekk jour boobu dama doon voyager. lan moo indi ngeen xamante dafa gis statut sa photo wala yaa ko gis. non dañoo présenté woon. par téléphone wala. waaw. mais mosoo gis jëmm ji di dëggantaan. mosuma ko gis parce que avant mariage bi on s'est connu le mois d'août. le 28 septembre mu naroon ñëw Paris. 28 septembre mu naroon ñëw Paris parce que maag moom dañoo commencé di wax une semaine. mu ne ma dama lay wax man ban genre nit laa. du ma foo du ma góor bi caaxaan du ma moykat. mu ne ma parce que am naa jabar balaa may dem di foowi keneen man ma dem def ko ak sama jabar mu ne ma ñaareel laa bëgg. mu ne ma te du ma doxaan plus de 3 mois. ma ne ko man tamit affaire ñàkk fayda yooyu man doxal si. parce que sama famille sama yaay man maay taawam te sama rakk yi dañuy jël exemple si man. ma ne ko affaire caaxaan man yooyu nekkuma si. mu ne ma d'accord je vais venir le mois de septembre à Paris parce que dañ dafa am doom bu nekk fii nii si dëkk bi. mu ne ma comme ça ma profité dem seetuwaale ko mu ne ma 28 septembre maa ngi Paris ma ne ko d'accord mu ne ma su ma ñëwee ba ñu gisante mu ne ma su ma deewoon nag ñu def takk bi mais si discrétion. ma ne ko d'accord ma ne ko man de toute façon dama doon ñaan yàlla su ma doon sëyaat du ma xew parce que sama premier mariage li ñu doon def yëpp defoon nañ ko. d'accord léegi yow jëmmu sëy bi ba nekkoo leen woon di def appel vidéo nga am ba àgg ak moom foo xam ne que ëllëg mën na la. non jamais. parce que sama du ñàkkee wu ma fayda noonu. yaa ngi doon bàyyi xel yu appel vidéo tamit dama koy bañ parce que def na ma reproche boobu nee na ma. xamante nañu sëy nañu mais on n'a jamais fait d'appel vidéo et tout ma ne ko man appel vidéo bañ na ba dama ko buggul parce que am na nit yoo xamante ne dañ siy boole loo xamante ne bokk si. léegi ki la ko présenté lan la ci yow ki la ko présenté. ki la ko présenté lan la ci yow. sama benn xarit la. góor wala jigéen. jigéen mais bugguma wax turam. buggoo wax turam. waaw léegi ak li nga dund moom ban kii la ci am ban solidarité la am ak yow. daf ko bett si waa ji. daf ko bett ci waa ji. waaw. waa ji li ko bardeloo ba mu takk la ay photo yu ñu ko envoyé la wala lan nan lan ko mën ma présenté la kii rek mën a damay takk. oui il m'a ajouté sur Facebook. et tout donc man de toute façon je ne suis pas très réseau. réseau yi bëgguma ko noonu. donc ay photo yeneen photo lay def jamais ma def sama ay photo wala su ma dugalee benn photo si 24 heures yi dinu waat naa ko. muy Facebook Instagram.
ñaar yooyu amul sama benn photo bu si nekk te samay compte Instagram samay compte professionnel moo fa nekk. moom am na yooyu wala. non foofu abonné wuñu fa. ma ne moom am na comme ku def Ibrahima Daat di nga ko gis Facebook wala doo ko gis. ku def Ibrahima Daat di nga ko gis Facebook. ku def Ibrahima Daat Instagram di nga ko gis il est sur TikTok aussi. sur TikTok ci TikTok lan la fay activité politique la fay mane wala lan la fay def. dara. moom leer na la nit ci dofuñu parfois dina am ay lien yu may yónnee. ay lien yoo xam ne si waxtaan si l'islam la. et tout. mais parfois su ma ko partagé dafa am benn tour bi ñu may def Kiki Mbaye a partagé une vidéo avec toi. Donc ça veut dire il a plusieurs comptes TikTok. léegi moom mariage bi moom lan la ci gagné comme jotu leen gisante parce que jigéen ñu bari bu ñu am déception ci mariage day fekk waa ji jaar na seen kaw ba jàll soit mu yóbbu seen xaalis wala mu xas xam leen yow yóbbuwul sa xaalis xamu la wala. yóbbuwul xaalis xamuma et tout parce que man maay jigéen boo xamante ne du ma dugg si sëy parce que nit ki dafa am tur. wala nit ki dafa am teranga wala si famille bii la bokk man doxewu ma noonu parfois sax di mel ne yoroo yenn mentalité yi comme Afrique. parce que man dama nekk si couple. kër gi jigéen ki jëkkër ku góor ki moo war a yor këram. mais ku jigéen ki su amee xel mun na jàppale këram si yenn dépenses yi nii. mais musuma ko ne soxla naa lii wala lii wala lii. même si takk bii nii buñ may takk nijaay ji dafa ma woo. dama Khadija dinañu ñëw waxtaan si mais dama bëgg suñu waxtaan si rek ñu maye. moo ko sama yaay na ma d'accord amul problème nijaay ji ne ma léegi waxugal bi ñaata lay toll. ma ne ko man loolu xawma si dara naa la paas sama yaay. ma paas ko sama yaay ne ko man de lu may laaj mooy yool bu rafet ñun suñu famille duñu laajtee waruga. ceeb bi rek mooy c'est le plus important. mais affaire de waruga suñu famille xamuñu loolu musuñu kon si ñun fi musa mayee ñëpp kenn musu fi indi affaire u dot. le plus important mooy la can. xëy na waa ji tamit. essayé woon a dugg si man pour jéem a xool lu mu mën a retirer si man. parce que am na benn message boo xamante ne yónnee na ma ko yàggul noonu si 1 mois yooyu lay yem si defe naa si novembre bi la woon. mu mel naan dama soxla benn montant. bu toll ñaata ci xaalis. mu ne ma parce que dama am ay ouvrier yu nekk Sierra Leone yu ma war a fay si chantier bi foofu noonu et tout. ma ne ko de toute façon montant boobu man yoruma ko. yoroo ko mu jeex. carrément. léegi li ma bëgg a xam mooy sa nijaay yi nijaayam yi bi ñu gis ci sa yaay fan lañ ko gisee Paris wala Sénégal. Paris parce que man sama yaay Paris la nekk tamit waaw. nijaay yooyu jour boobu amul leen lu leen ci photo. enquête photo yi amoon na ay photos et des vidéos. d'accord kon bu parce que même photo mariage daf ma tere woon. dama bu ko def sur WhatsApp. ni sur Facebook. mu tere la ko nga nangu daal. waaw ma nangu. mu ne ma je t'expliquerai après boobu ba tey nii si janvier joxuma benn explication. yow ci biir sëy bi mu ne ma parce que bëgguma nga siiw parce que ku ma ko sekkal c'est une femme dangereuse dafa ñame sëriñ mun na la yàq. mais waxu góor jabaram la yàq daal. waaw. léegi yow biir sëy bi loo ci gagné maanaam ban lu mu la mas a defal lu am solo loo fàttali ko. musuluma defal dara. musula jox cadeau musula jox xaalis musula jox dara. dara. nga sensé sa tour ni def madame Daat ci zéro. mais soo nekkee jigéen boo xam te da nga bëgg sëy. bëgg sëy te yàlla tax ma amoon si yaakaar ne dinaa si am ay njaboot yu barke aussi ak moom. moom moo tax mais parfois yàlla moo xam lu tax mu boole ma ak moom moo xam tamit lu tax mu génne ma si ay loxom parce que suñu borom aussi kenn du xëccoo ak moom. lu mu def rek dafa fekk dafa gën si jaam yi aussi am na leneen lu may jental de côté te xaw ma ko. parce que man li ma jaaxal mooy jigéen ñu bari leen bu leen di dal dañuy xaw a matérialiste am lu ñuy séentu lu ñuy kii. wala waa ji am premier pas bu mu def bu important ngay xaar deuxième. mais yow lekkoo ci moom dara. man xaaruma dara si góor. même avant may ñëw Paris dama yoroon sama entreprise Sénégal. di liggéey. di fayeku et ça marchait très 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 bien. yoroon samay employé. donc man sama avenir dama ko defal avant sax sama premier mariage. du ma jigéen boo xamante ne damay dépendre si góor. naan la jox ma lii defal ma lii non.
d'accord léegi li ma bëgg a xam mooy léegi comme fàttalikoo lan nga mas a lekk ci moom nag mas na doon valeur 100 000 francs 200 000 300 000 1 million wala. parce que nag musuma lekk si bopp dara. Attends. can bi riisoon na. Attends, Kika, Sally, je partais c'est lui qui avait pris le billet, non? À Nice pour mes rendez-vous. abonné leen Tektal TV. Allô? waaw. yaa ngi may dégg. maa ngi lay dégg am na benn billet d'avion bu ma mës a jëndal fekk boobu dama doon liggéey. à Nice waaw dama amoon rendez-vous foofu. bi avion bi fan la Sénégal. Sénégal la ko jëndee et il m'a envoyé ça par mail. non comprendre bi avion bi entre ci biir Europe la wala Sénégal. biir Europe la Paris laa doon jógee di dem Nice. ah bi yooyu moom du doon dara xam nga de. jërëjëf wax prix bi. il m'a envoyé le billet ak facture bi et tout donc du woon lu bëri. léegi déception bi nga am nii lan ngay conseiller yeneen jigéen ñi nga xam ne que xaw nañ bëgg nit bu siiw nit bu yori oto nit bu yori kii ak tamit ku ne wax ne ko mariage bi na doon ci suuf bu kenn yëg lan nga leen di conseiller pour leen li mën na bañ a def. parce que ma leen di conseiller. nañu def attention. parce que comme ni ñuy naan am na góor yu baax comme am na góor yu bon. mais ñu bon ñi parce que man kii bonaayam su ma ko xamoon ni fii la tollu. du ma dugg si moom donc nañu jël seen temps di def attention surtout di gëstu si nit ki. xam ni ki kan la comme man li ma dal nii maa ngi conseillé sama benn jigéen bu mu la dal parce que soo leen di dem bay dugg si mariage. duggul leen si mariage ba am te nit kooku gis ngeen ko ba pare. ba teg ko ba xam famille am. ba xam famille am ba mu wóor ne que kii ñii ay mbokkam lañu. parce que dégg naa ay location de famille dafa am. location famille dëkk bi dóorkat yi lépp a ngi. dégg daal loolu dafa bëri. donc nañu def nànk parce que li ma dal nii. yéenewu ma mu dal sama benn moromu jigéen. yow lii la dal après da nga demoon ba naroon a yéeg de war a dof wala ndax dépression. def na ma dépression. mais xam nga nit booy def dépression doo ko nangu. donc sama yaay xolu yaay la en fait. en fait toog naa 1 mois Cheikh yi wow kongu sama nekk. xam nga lan mooy tax ma génn sama nekk. lekk dem si cuisine bi lekk ak sangu. sama tànk 1 mois xaw ma nu buntu kër gi mel damay bokkatu si lal ba sama yaay su ma xaw mel ay rongoñam day tuuru. benn guddi bu ñëw ne ma Khady yaa ngi def dépression rek ma pété les plombs si kawam. fekk moom mi ngi doon gis fu sori mais man gisuma parce que boobu sama mbëggeel yóbbu woon na ma foo xamante ne. kenn mënu woon wax ba ma gëm la wala ba ma ne li ngay wax nii am na en fait. mais man ban jikko quelques jours bu ma commencé génn di wax ak nit ñi di reprendre ak samay activité ay nank. mais yow moom fan la la jaar ba mbëggeel bi yéeg noonu ba nga doon mbëggeelu indo bi lan lu mu la wax baax la diine. en fait daf ma wonoon loo xamante ne c'est rare parce que man dama ku ma gis nii day ne Khadija moom genre dara safu ko am na ay nit yoo di leen di juger si seen ay photo te duñ leen xam et tout. mais man dafa nekk nit boo xamante ne dama respecter sama religion. Serigne Touba nekk sama wasila. maam Cheikh Ibrahima Fall. ma bëgg ko sama biir xol Khadija Ibrahima bi ngeen di may wax. ñu bëri dañuy foog ni Ibrahima sama ex jëkkër la mais Khadija Ibrahima. Fall laa tudd. Ibrahima Fall. Fall. maam day mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall lu la tudd. donc sama religion dama siy dem bay jeex. du ma raté waxtu julli. lu ma wàlloo sama diggante ak sama borom maa ngi koy respecté. si sama yaakaar. donc lu tax ma gënoon ko ñemem à chaque fois daf ma doon naan julli nga et tout ma ne ko waa. après bu may naan dama bëgg jigéen buy julli parfois muy waxtaan ak man si alxuraan si prophète yi en fait affaire u diine bi daal xam na ci dara daf ko jaar dafa xam ne que foofu sama point faible la donc foofu la attirance bi commencé dugg li mu bëgg a xam mooy moom can bi mu joxee can bi du noonu am na solo wala amul solo non can bi dañoo laajte parce que soo sëyee ba tas ak pour sëyul ba tas can bi si suñu famille mënul doon benn donc bu mu ñëwee fii nii sama benn jaay benn shérif la et tout dafa ne comme que dafa mus na sëy et tout can bi 150 € la yam 150 € mooy 100 000 francs 100 000 te can boobu bi ma ko kii sama maman daf ma woon ne ma dem si jënd yëre jullikaay ak sër xaw ma la nekk la xaalis bi ni ma ko joxee noonu laa ko jëlee enveloppe bi même sama suufu armoire ba tey
laaluma ko ba tey. sa photo bi ñu gis nii mooy sa jour mariage wala du moom. waaw mooy sama jour mariage. léegi li ma bëgg a xam mooy moom ki la booleeg moom après waxtaan na ak yow wax la kañ la ko xam ak fan la ko xamee yooyu. non foofu yooyu yëpp dugguma si. duggoo si. dugguma si parce que waa ji daal dama bëgg xoolal na génn sama àdduna dem man dem. parce que du nit ku baax daal. moom kañ nga ko mujjee dégg. bu ma ko mujjee dégg mooy téléphone bu may waxee ak yow sinon ma xool date bi. on est resté c'était waaw 28 novembre laa amoon sama rendez-vous bi Nice. bu may embarqué noonu. si la ma gëj a message. ba mu def ba si décembre bi 1 mois la woon. 1 mois la woon. 1 mois dégguma ko. parce que nee na dafa mer parce que dama ko wax ni dooma woo. dooma kii te man sa jabar laa ma ne ko il faut nga xam ne que sa jabar laa du ma sa gel. lu la warloo ak sa jabar da nga ko war di def ma ne ko même loo feebar. ba tëdd. sa gémmiñ ak sa loxo feebaru da nga ne da nga amee tànk. ma ne ko nga may message juste pour me rassurer. ma ne ko mais lii nii xaw ma lan lay ñuróo. te feebar boobu nga ne du dëgg parce que période boobu maa ngi doon inquiété wu. si koo xamante ne dina la takk nga toog 1 mois. déggoo sa jëkkër nga koy message di ko woo du la jël dama woo yaayam. ma expliqué ko mu ne ma dinaa woo Ibrahima dinaa wax ak moom et tout. yaayam yaa ngi numéro ba léegi. yaay Ibrahima. yaay bi jàppoo datu anniversaire am wala pour xam ba xam yaay normal la. gëm naa ni yaay ji la de. yaay ji la. waaw gëm naa ko. yaay ji nu mu sant. te nañu bàyyi doonu mère bi dama ko bëgg rek tey yàlla tax te yàlla xam na ni mosuñu gisante. dama ko jox respect bu mat sëkk donc je préfère bañ a joxe turam. bañ a joxe turam. waaw mais moom nga ne fan la dëkk Sénégal Ibrahima Daat. Almadi. fan mooy cosaanam. Haalpulaar la waa Fuuta la Tukulóor la waa Fuuta la. Tukulóor la. léegi li ma bëgg a waxaat tamit ci biir mbir bi moom jabar am nay doom. am na benn doom bu góor. benn doom yow ñaareel nga woon. waa ñaareel laa woon. da nga wax tamit dafa takkaat ci diggante bi kaneen noo def ba am information yooyu. din ma ko dafa am commencé doon waxtaanal mu ne ma j'espère que du même Ibrahima bu ñuy wax et tout. mu yónnee ma benn photo et tout ma ne ko moom la mu ne ma takkaat na beneen xale. takkaat na beneen xale. mais moom lan la gañee ci yow ñaane baat. lan la gañee ci yow ci mariage bi coono yi ko ci fekk lan nga jàpp moo de mooy intention parce que jotul sëy ak yow jotul lekk sa xaalis. jotul fere lu bari. te tey mi ngi nii àdduna di ko mbamb li lan nga jàpp ne lan la ci gañee. xam naa ni dafa foogoon ne ni que xale la takk. parce que lu ma wax ma ne waaw defal li ma ne waaw mu foog ne lu ma wax aussi dinaa ko def. xëy na aussi bu mu yaakaaroon si man wala mu yaakaaroon ni que loolu mi ngi fi foogoon na ne dina ko mën a récupérer si man. parce que di ko naan jigéen ñi ñooy matérialiste mais aussi mi ngi si góor ñi léegi. mi ngi ci góor ñi ci ñaar waaw. léegi Ibrahima Daat Khadija li mu bëgg a xam mooy dugg nañ foofu yëpp defe naa ñaareel nga woon ñetteel bi encore ak aaw bi yàq na aaw bi yàq na aaw bi léegi madame Daat moom léegi fase na la wala fasewu la. fase na ma may na ma sama baat. am nay seede wala. non téléphone parce que si l'islam c'est reconnu. sa jabar mun nga ko woo téléphone même par message aussi l'islam daganal na ko. bañoon may sama baat aussi can bi rek laa ko doon delloo mu may ma sama baat. léegi ban souvenir nga fàttaliku ci moom bu neex. ban souvenir nga fàttaliku ci moom bu neex quoi bu la neex. instant yi kay naqar yu ma tegoon yëpp effacé na souvenir yëpp. yu baax parce que nit ki mun nga def lu baax benn erreur ñëw yàq lépp. ok mais lim la jëriñ daal li ci ëpp solo à part bi avion bi day mel ni daal moom bi avion bi du mat 100 000 xam naa léegi can bi 100 000 kon daal 100 000 yow daal da nga cee perte 100%. da nga cee perte bu baax a baax mais fii ngay sant yàlla jotu laa xam. danga see xamuma waaw. bu la xamoon war mu yóbbu sa xaalis yàlla munoon na metti si man nag su fekkoon ni gisante nañu. ba ñu sekk ba consommer mariage bi mais foofu man ci sant yàlla bu baax a baax. mais lan ngay wax jigéen ñi nga xam ne que ay nante lan maanaam dañuy calcul de trop dafa mel ne duñ am problème mais jigéen ñi nga xam ne que dañuy baax ba mu ëpp bëgg sëy te yàlla tax toujours dañuy doon victime lan nga ci wax loolu. lan laa ci.
lan nga ci wax lan moo waral loolu quoi ci góor ñi di dem maanaam jigéen ñi nga xam ne que bariwun kersa dafa mel ne yenn cas yi du leen dal mais jigéen ñi tal seen diine bëgg jëkkër te yàlla tax toujours ñoom ay déception daal victime la ñu doon ñoom ci seen bëgg sëy boobu man loolu yëpp dama koy delloo wax si yàlla dama ne yàlla la rek parce que suñu borom moom su ne diw lii dina ko dund si àddunam lii dina ko dund munoo fexe ba rëcc si xam naa dafay doon ay gëneel rek mais munoo fexe ba rëcc si parce que parfois mun nañu ne jigéen parfois dañuy naan jigéen ñi dootuñu bëgg en fait mais soo gisee si sama xalaat soo gisee jigéen buy doxalee noonu rek ça veut dire góor def na ko lu metti ndeysaan góor def na ko lu metti moo tax parfois ñuy réagir noonu léegi sa yaay nan la ko dundee après sama yaay moom dès le début wóolu waaye ji mais dafa ne comme que Khady sama doom la te mooy sama taaw parce que sama yaay mooy nit boo xamante ne maman dafa nag si doom en fait ndeysaan dafa nag si doom torop donc dafay naan lu doomam bëgg rek moom bëgg na ko ana sa papa sama papa ñu ngi Dakar moom yëgoon na waaye yëgoon na sëy bi moom waa ji doyoon na ko wala doy ko woon waaye ji non parce que sama papa période bi ñu takk sëy bi dafa feebaroon d'accord léegi sa grande sœur wala petite sœur yaay yow xam naa yaay taaw kon sa petite sœur yi moom ñëpp waa ji doyoon na leen kan si sama Sali moom waa ji ki yoon na ko doyoon na ko parce que lu ma leen wax en fait loolu daloon na seen xel daal il y a une wala 2 semaines yooyu maag sama rakk bi sama jaatu yaay bi waxtaan nañu et tout mu ne man li nga ma wax moo tax ma bëggoon Ibrahima mais li nga ma woon nii yëpp du nit ku baax daal Sali tu veux venir témoigner tu te mets là on va pas voir ton visage juste là ou à côté de moi kay xaaral moom dina la mën a expliquer moom tamit Tektal TV góor ñi ngeen jigéen ñi ngeen yow góor ñi ngeen yow dóorkat yaa ngi fépp allo Sali attends Sali yaa ngi ci Tektal TV oui tu peux parler il y a le micro là Sali allo waaw Sali yow rakko Khadija nga déggul olof nag dégg déggul olof na taxale rek olof bi mucc en fait il a dit comment tu trouves Ibrahima par rapport à tout ce qui s'est passé récemment. Moi, je trouve qu'il a parle fort. Moi, je trouve qu'il a changé par rapport au début. Il a pris une facette de lui au début comme quelqu'un qui vendait du rêve. Comme un homme parfait, je peux dire comme ça. Plus fort, comme un homme parfait, et que à la fin, dès qu'il t'a eu, dès qu'il t'a marié, du coup, et à partir de ce moment-là, il a complètement changé. Il t'appelait moi. Il répondait longtemps aux messages juste après que tu lui as envoyé. Il mettait beaucoup de remis. Il était froid. Distant, ouais. Et il pouvait passer je l'ai déjà dit comme quoi ça. Il passait du temps à te répondre avant de il te restait 24 heures. 24 heures, ouais. Il pouvait passer une journée sans t'écrire, tu vois. Alors que avant que vous vous mariez, c'était tout le contraire de ça. Tout le temps, il était à l'affût, il t'écrivait tout le temps, il était grave présent, tu vois. man li ma dégg comme par exemple Sali moom tegoon na ko nit bu baax dafa doon xaritam di wax ak moom tout le temps. avant mariage bi quoi la gënoon di wax ak moom. oui. après Moussa si daal comme ni nga amee déception noonu la Sali amee déception quoi. noonu la ñëpp amee déception. man de xam nga man lan mooy sama problème Khadija. góor ñi à chaque fois lu mel noonu bu doon am. day indi rans bi dina jigee dara yow ma sal dig dara. li ma jigoon yëpp bëri na. comme lan. mais bëgguma woon dugg si détails yi. noonu ñëwal ma ci lim la dig pour jigéen ñi gën ci yow. lan ak lan la digoon. parce que man je suis formulatrice. en cosmétique dama yor sama marque cosmétique. oui. donc si loolu laa yëngu. et tout
Donc, avant mariage, j'avais prévu de déménager à Dakar. Et nous commençons à voir l'appartement et tout. Bon, on aime bien, dinaa wax ak agence immobilière et tout. Ma ne ko d'accord. Après bu ko dinaa la ubbil benn comme parce que dama ko wax ni dama bëgg am benn showroom en cosmétique bam te ne kenn defu ko Sénégal bam te ne ñeneen ñu bëgg def cosmétique dinaa leen mën a former di leen jox ay cours et tout mu ne ma dinaa la ubbil loo xam te ne Sénégal kenn musu ko am Sénégal et tout mais tegu ma ko war sama xel parce que comme lu ma la ko waxee sànq man lépp lu may am wala lépp luy jëm si liggéey si sama liggéeyu bopp damay bëgg mu nekk loonte ne man maa ko ñàkkal sama bopp mu lew mu lew ma même suñ ma mayoon su ma mayoon xaalis boobu sax du ma ko jël di ko jaxase ak sama xaalis su liggéeyu kay ndeysaan parce que bëgguma muy jaxasoo ah waaw kon baax na loolu la digoon ak lanat am mënoon waaw dafa ne woon su ñëwoon Paris dinañu dem lune de miel et tout Maldives Dubaï fu nekk Dubaï jóge fa dem defi suñu umra parce que man dama ko ne woon 2025 bi damay yóbbu sama yaay umra ndeysaan loolu laa mu ne ma de toute façon jaru ko dinañu demandoo umra ñun ñëpp kon santal yàlla kon ba jotoo ñëw Dakar doy na waar daal kon daal li ma si jàngat mooy dóorkat yi li ngeen war a moytoo ñoom dañ naan la bu affaire bi jëm kaw dinañ la dig Dubaï Maldives oto xool ci li ngay liggéey ñu dig la ko comprendre nga bu mutul oto ban marque nga bëgg ñu wutal la ko kon jigéen ñi ñu gën a yeewu daal te moytu nañu gën a yeewu daal nañu gën a yeewu ça ne veut pas dire que nit boo xamante ne xam nañ ko que nit ku baax la daal nit ku baax la jigéen ñi nañu def très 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 attention parce que àdduna bi léegi dafa doy waar parce que li ma dal ñu mënoon a dal beneen jigéen moom a waaj ñu gisante fekk boobu c'est trop tard jox na ko boppam ba pare di mënati delluwaat en arrière donc nañu moytu bu baax kon li nga te yow yaa ngi bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall wax bu naan maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxoon nit ki lim gën a bëgg ci lañ koy nax yow nag nga bëgg diine ñu jaar la ci nax la yàlla suturaal la ba jotul a xam jotul yóbbu sa alal kon sant yàlla di wax jigéen ñi nani moytu di bëgg-bëggu àdduna ba tax ñu dugg ci loo xam ne que après dañuy regretter quoi comme yow lu baax nga bëgg lii lépp mais lii mooy importance su jullee ak ñaan yàlla dina la musal ci nit yu négatif yi bu baax a baax waaw jigéen ñi képp koo xam ne que loolu dal na la rek yàlla na la ci yàlla saafara parce que ak tamit sans nit yooyu jabar yu bari yi ni am daal façon yooyu la ban message nga bëgg a jàllale boo xam ne dina importance trop pour nga jàllale ko ci mbir yi boo fàtte pour sama moomu jigéen ñi wala waaw ci lépp en manière générale quoi ci lu mel nii pour mu bañ a dal kaneen ak waaw nañu def attention bu ma wax kenn bu mu wóolu benn góor parce que ñoom ñëpp bokkuñu en fait comme ni am na jigéen yu baax am jigéen yu bon noonu la amee góor yu baax am na góor yu bon aussi donc nañuy def nànk demee si nànk ak seen xel ak seen ay xel ba pare nañuy déglu aussi seen ay conseils yu waajur yu jigéen ñi surtout dañuy déglu lu seen yaay parce que mag dina toog si kaw comme ni mu koy waxatee di gis fu sori yow xale bi ni mu koy waxatee mag dina toog ci suuf mag dina tëdd di gis fu sori xale yéeg du gis dara yéeg si kaw du gis dara donc man yooyu yëpp sama yaay gisoon na ko ma ne moom mère bi xel bi day dem lu muy wax di boobu tegu ko fenn boobu mbëggeel indabe la jàpp moom gisoon na lépp d'accord léegi waa ji moom ci biir li mu la doon téye ci téléphone lu yàggal seen communication ba mu yàgg ci yan la doon nekk loo xam ne que dina tax seen diire téléphone di diire seen wax téléphone on parlait de mon si sama liggéey et tout moom tamit liggéeyam parfois moom ma si jox ay conseils man tamit ma jox ay conseils en fait doo mun sax di fàttaliku parce que tellement sujet yi da doon bëri dañuy wax fii daanale fii wax fii daanale fii mais moom indi na la preuve buy war ne moom am na visa mën na ñëw pare ak yooyu gis na la wan na la loolu parce que bu ñu defee mariage bi fii nii yónnee na ma passeport am mais du passeport beneen dëkk la mais si Europe bi la bokk donc moom nationalité la am nationalité la am mu ne ma naa jël passeport am ak sama passeport et tout ma dem à la mosquée wut certificat mariage religieux et tout donc amul problème pour mais amoo benn vidéo bu mu nekk extérieur wala photo bu leer ne kii moom la du montage quoi si amoon na kon jàpp nga ne ñëw fi yomb na ko quoi
waaw ñëwam yomb na ko. ok de toute façon ñetti passeport la yor. ñetti passeport. kon daal li ma ci jàngat borom passeport yu bari ñu moytu ko. kuy bañ nga estati ñu moytu ko. kuy bañ nga publier ñu moytu ko. kuy bañ xew bi ñu moytu ko en tout cas daal na mbir yi leer naññ. na mbir yi leer naññ nañu jël seen temps gën a xam ku góor ki. et tout balaa ñu siy dugg. ñu siy dugg. kon Khadija Ibrahima Fall ex madame Dat ñu ngi lay ñaanal yàlla may la beneen borom kër bu baax. amiin parce que kii moom ni nga ko waxee buñ juumoon ba jox ko Sénégal problème mën na am mën nañ xëy ñu jaay Sénégal. mais comme yàlla def na jàllul parrainage. kon jigéen ñi ngeen gën a moytu. waaw ngeen gën a moytu. te surtout nit ki nag ngeen bàyyi xel ne li nga gën a bëgg ci lan lay nax soit muy matériel muy diine muy kii nit ki day ñëw mel noonu quoi. façon yooyu. mais yow santal yàlla comme daanaka déception bi am na fu mu yam daal am na ñu doon gën la sori. waaw di jul di ñaan rek jubóog say waajur te xam ne boo ci nekkee rek yàlla dina la musal bu baax a baax ci yu bëri. vraiment waaw kon ak Tektal TV gërëm nañ la bu baax. Inch'Allah d'accord merci beaucoup. léegi Facebook bi ex madame Dat bi kañ nga koy dindi wala da nga ko ci bàyyi ba ci kanam. parce que essayé naa ko doon dindi mais ñu ne il faut mu def 2 mois. 2 mois. oui avant muy dañ. 2 mois yi dina métti ndeysaan. maa ngi bëgg mu génn sa xel mooy loolu. moom dinaa désactiver compte bi. ndeysaan kon Tektal TV gërëm nañ la di la ñaanal li si kanam gën a neex. yàlla indil la nitu diine nitu jàmm ak salaam. boo xam ne xam naa góor buy ñëwaat moom dina teg lu leer wane mbokkam mais nag du damay wax ne du góor a bon du jigéen a bon du góor a baax du jigéen a baax maanaam à chaque fois bu góor defee lu bon rek day mel ne moment boobu benn góor baaxul bu jigéen defee lu bon day mel ne moment boobu benn jigéen baaxul ku ci daje ku bon rek ku bon nga dajel day tombé ku ci daje ku baax rek ku baax nga te gëm naa ne kuy julli di ñaan di def lu rafet nattu ci yàlla lay jóge mbugal nag ci ku borom xol bu ñaaw lay dal ci kawam kon yàlla musal ci lore ak loru. suñu borom sax dañuy testé si yu bëri di xool suñu gëm-gëm fan la toll. incha allah ñuy testé bu baax di xool. mais ndax lu ñuy teg. ak leneen bi ñëw ndax dinañ ko mën a antal. incha allah kon daal teg jaama rek dafa jàmm boobu antal na ko metti boobu. ndeysaan kon Tektal TV gërëm nañ la àdduna bi yëpp ak kenn ku nekk commentaire am mais yàlla na yàlla may lu gën ak ñoom sami ñoo ñëpp am lu gën incha allah. xewal dikk la raa nga dakk amal jàmm ak salaam rek ak sutura bu sax dakk jigéen ñi ngeen moytu bu baax Tektal TV la woon. incha allah ak Khadija Ibrahima Fall ex madame Dat.